Pastef di ay cheikh yu jaayante ak moom ci pas-pas ku mel ni ki sëriñ Daaru Ngañ Tandide sëriñ Maxture sëriñ Ibrahima Mbeng sëriñ Ali Sey sëriñ Ahmadou Dam Sourang sëriñ Jabel Jaañ sëriñ Touba Mbay sëriñ Mor Jenn ak ñu mel ni ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel Nguénié TV ci waxtu wu nekk saa su nekk ngeen ne ci biir réew mi wala ngeen nekk ci bitim réew seen mbokk Mame Mor ngi leen di jaajëfal dellu si waat ci plateau bi jàkkaarloo ak yéen ànd ak suñu ñaari invité muy Serigne Mor Tandine ànd itam ak Serigne Serif Wade mbokk yi ñu dalal leen ngir ngeen gën a xam suñu ñaari gan yi kenn ku nekk ci ñoom dana ci daal di ñëw su ko defee li tax ñu daal di leen dalal ci jotaay bi itam danañu ci ñëw bu baax a baax dañ leen di bàyyi ñu daal di nuyoo Serigne Mor Tandine maa ngi lay nuyu ma bàyyi la rek nga daal di nuyoo ak mbokk yi Nguénié TV su ko defee rek ñu daal di door li nga xam ne moom moo di jotaay bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nguénié TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina di nuyu ki nga xam ne moo ñu dalal di Serigne Mame Mory Seye maa ngi koy nuyu di ko ziar waaye nag di ziar tamit bu baax di nuyuwaale sunu mbokk sunu xarit Serigne Serif Wade mi nga xam ne ñoo bokk plateau bi kon Serigne Mame Mory Seye ñoo ngi lay nuyu di la delloo kàddu gi rek di nuyu waa Sénégal gi yëpp di xaar ci laaj rek sunu kéemtalaay kàttan ci mën a tontu ñu tontu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. bu nekk nuyoo bu matale te am solo ñuy bég ci teewaay bi lool nag Serigne Mor Tandine di nuyu Serigne Serif Wade Serigne bi ñu ngi lay nuyu bu baax bàyyi la kàddu gi nga daal di nuyu mbokk yi su ko defee rek ñu yaatal ci li nga xam ne rek moo waral teewaay bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Mouhamadou Seye ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la sa jàmm ak sa jàmm ñaar di la ñaanal jàmm ak xiiwal ak tawfeex ak taysiir ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey yàlla defal la ci lu kawe sa njort di siyaare Serigne Mor Tandine ci Italie di ko laaj njabootu si sa jenn gi fi nekk waaye jullit yëpp ñoo ngi leen di ñaanal jàmm jërëjëf. jërëjëf Serigne Serif Wade jërëjëf itam Serigne Mor Tandine am nañu mbégte mu yaatu ci seen teewaay fii ci Nguénié TV li ñu fas yéene waxtaan ak yéen nag bokk na ci kuréel gi nga xam ni taxawal ngeen ko ci màggal gi mboolem yéen ñi nga xam ni Cheikh Issa Diène moo seexal seen maam ngeen àndandoo nekk benn joxante loxo mel na ni kuréel googu am na lu mu fas yéene taxawee loolu nag nga ñëwul ci xam ne rek Serigne Mor Tandine mel na ni itam jàppaan ngeenub daje. ci gàmmu gi incha allah danañu ñëw ci yooyu yëpp nga jëkk a ñëw rek ci xamle gu yaatu Serigne Mor Tandine ci kuréel googu ñan ñoo ko seex ak lan moo ko tax a jóg. jërëjëf sëñ Mame Mory ñoo ngi lay sant bu baax ci laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ñu ko ci plateau bi waaw kuréel googu li ko tax a jóg day mooy sunu maam yi danoo amante woon ak kóllëre bay tuddante ay doom di mayante ay soxna di dogalante ay tool. Di ànd di liggéeyal Maam Cheikh Issa Diène waaye nag ci keppaaru Maam Cheikh Issa Diène lañ ko defee woon mu dem a dem ba loolu di bëgg a fay ndax àdduna bu tasaaroo mbokk gu tasaaroo ñu bëgg xalaat ni dañ ko war a dekkalaat muy loo xam ne bu amee dina neex suñu maam lool kuréel googu nag biñ ko sosee léegi waragul a mat weer te it muy dox gu gaaw goo xam ni Maam Cheikh Issa Diène teg na ci loxoom ndax am nañ ci ndigalul Serigne Abdou Latif Diène waaye nag am nañ ci ndigalul Serigne Cheikh Alim ak Serigne Abdou Salam Diène seex yooyu nag toll ci juróom-ñetti seex muy fukki seex ak juróom-ñett ndax xam nga ni Serigne Touba daa fonk sax juróom-ñett ndax fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar moo tax ñu ni nan taxawal kuréel googu te yàlla def na ci barke tamit ndax ci bis boobu sax lan ko sos nag lan njëkk a daje ñu njëkk a daje ci kër Maam Cheikh Issa Diène ñu war a amaat beneen ñaareelu ndaje ca ndànd ca kër Cheikh Daaru Ngañ Tandine kon xam naa ne loolu mooy tàmbali bi nga waaye fukki seex daal ak juróom-ñett ñoo ngi ci biir kër googu maanaam kon Mame Mory ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam. jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu nga def Serigne Mor Tandine ci ni jot ngeen ndigal ci xalif général de Ndiéné di Serigne Abdou Latif Diène ak mboolem njabootu Maam Cheikh Issa Diène gi xalaat bi bàyyi koo fan ak ni ñu ko xalaatee kenn kuréel gi nii lay taxawee nii lay liggéeyee nga ñëwal ñu tamit ci wàllu boobu. jërëjëf sëñ Mame Mory ci xalaat bi moom nu mu dikkee moom yàlla def na maanaam sax man dama ci am kimtaan goo xam ne yéem na ma ndax xalaat bi mi ngi jógee ci Serigne Modou Seye moom sëtub Serigne Cheikh Ali Seye ci la jógee te ñëpp xam nañ tamit
maam Cheikh Issa Diène Cheikh Daaru Ngañ Tandine ak Serigne Mor Touré ak Serigne Ibrahima Mbeng ñoo fi jiitu waaye nag jiitu gën fa jiitu nag bari na ci ki leen doon ñaax ngir ñu mën a jébbalu muy Serigne Ali Sey moomu kon bu demee ba ab sëtam xalaat ni kon kuréel gi dañoo war a dajaloo ci benn émission boo xam ne mi ngi amee woon ci fédération bu maam Cheikh Issa Diène nga xam ne ca la juddoo nga xam ne lépp ci biir Njenne la juddoo xalaat bi foofu la jóge ñu daal ciy dox daal ciy waxtaan daal di gëstu seex yi daal di ciy tënkagun fukki seex ak juróom-ñett waaw noonu daal la xalaat bi tëddeegun. jërëjëf Serigne moo tànn ne ci leeral yu am solo yooyu xalaat bi bàyyikoon ci surtout Serigne Al Sey di Serigne Mouhamadou Sey moom sax incha allah danañu ko dalal fii su ko defee Serigne Serif Wade laaj bi njëkk rek moom moo doon ni tey mboolem yéen sët yi nga xam ne Cheikh Issa Cheikh seen maam ngeen daje ngir seen liggéeyu maam waaye seen liggéey bopp tamit boo ñu doon fàttali tey sët taxawaay bi nga xam ne moom moo ko war ci kër maamam ban taxawaay la. sëriñ Mouhamadou ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax di am mbégte bu baax ci laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko waaw sët taxawaayam ci kër maamam ak kër gu mën a doon rek war na am solo lool ndax dégg naa ci sa biir benn laaj nga wax ni sët moom du fay mukk doom nag mën naa jeex waaye sët moom du jeex lu dul jeex nag lu ñu war a organiser la lu ñu war a toppatoo lu ñu war a saytu lu ñu war a taxawal sët nag dafa war a am taxawaayu ay maamam naka lañ doon dunde loolu la war a jëkk gëstu ba noppi ban jikko lañ amoon ci yan anam lañ doon dunde ci wàllu liggéey ak jàng ak seeni aada ak seeni wasila nuñ doon seqe ñoom ak la ci aju lépp ak seeni bokk nan lañ leen uufe woon fokkit mu nekk nit ku yaatu koo xam ne day mën a uufaale ñi ko suñu borom booleel ndax day bari ay baay tax mën naa am ay njaboot ñu mel ni ay rakk mën a am lu nekk ci biir xeet jarbaat ak lépp ci biir njaboot gi la day boole lépp lëkkale leen nekk ku yaatu nekk ku oyof nekk koo xam ne tamit dana xeñt bu baax ndax loo xamul mënoo koo dundal fokk mu xam ne mag ñi doon dunde mu gëstu ci ba am ci xam-xam jéem caa yokk dara du ca yem sax waaye daf caa war a yokkul dara ndax loolu mooy doxal kër gu mag ak kër yu seex yi nga gis yëpp bu desee ca doom yi day dox waaye bu desee ca sët yi day mel ni lu gën a dox li koy waral mooy da ngay xam na mag ñi doon dunde nga am loo ca dolli ndax lu jamono gën a dox ay moyens di gën a am waaw loolu daal bokk na ci tënk bi jërëjëf sëñ jërëjëf Serigne Serif Wade ci kaddu yu am solo yooyu di fàttali rek tur bi Mamouri Seyda laaj bi dina dellu si waat ci yow léegi ndax comme fi nga daaneele ni jamono dafay dox kon liggéey bu mag tamit daf leen di xaar yéen sët yi Serigne moo tànn ne xalaat bi jib na kuréel gi taxaw na ci wàllu communication pour fu sët nekk nga yëg kuréel gi waaye tamit nga def ko muy sa mbiru bopp nga dugal sa loxo bu baax a baax loolu nan ngeen di fexe ba lu ni mel am kenn du ñu yëguma jërëjëf sëñ Mori ci laaj boobu am na solo bu baax a baax waaw ni ñuy def ba kenn ni yëguma moom ñoo ngi ciy dox ñoo ngi ciy wax ndax comme que sët yi dañoo tasaaroo te boole leen jafe lool kon nag liñ ci man rek mooy dox ci wax ci waaye nag buñ fexee ba kenn ku nekk ka fa nekk sa xalifa xam mbir mi rek loolu dinañu doy sëkk su ko defee nga boole ñoo ay xale yu sawar rek yu mel ni Serigne Serif Wade moomu nga xam ni moom macha allah wax dëgg yàlla moom mi ngi ciy dox ay jéego guddi ak bëccëg su ko defee kër gu dem rek buñ ci amee lu mel ni ku mel ni sëñ Serif moomu rek mbir mi day dox gu gaaw waaye information moom mën naa ne jàll na ndax ñoo ngi koy jàllale ci rajo sociaux yi nga xam ni moo xew ci jamono ñoo ngi ko ci jàllale te kenn ku nekk am nga sa kër am na ay rajo sociaux yoo xam ni fexe nañ ba dugal ko fa kon yëg gi moom am na moom kon ñu yemale foofu kàddu yi ba ci kanam. kon daal yéen a ngi def lépp lu ngeen mën ngir information bi egg ci ñëpp kenn bañ a wax ni yëguma mu nekk lu am solo Serigne Serif Wade laaj bi dafay dellu siwaat ci yow ndax ay sët bu ñu àndee taxawal lu mel nii xam nañu ni seen maam yi ñor na leen wala kóllëre ga ñu am lante woon itam doon na lu leen ñor ngir mu yokku waaye nag ci seen jàmbaare ñoom maam ya est-ce que séntu nga ni liggéey bi itam dana yomb lool ci yéen ak jamono bi fi mu toll ci wàllu xataay ak liggéey ak ni nga xam ne rek noonu lay jatte nit ki est-ce que daal séntu nga ni liggéey bi dana yomb wala mënul nekk lu yomb.
waaw Cheikh bi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di am kontaan ak mbégte ci laaj bu am solo boobu waaw mën na koo raw sax nag mën na koo raw te fas nañ yéen mu raw ko ndax am nañ ci mbégte ci ni nga xam ne ni la tàmbale ak dox goo nga xamante ni suñu sax teg na ci loxo muy dox gu gaaw ndax woote bi ñu woote woon rek ci màggal ba ca ginnaaw suba sa ak ne màggal xate rek gis nañ foofu ci ay mbooloo ak nit ñoo xam ne kilifa yi ñu gënoon a yaakaar ne sax duñ am jot ku ci mel ne Serigne Ngagne Wade ak ay nawleem yi nga xam ne ci ay at seen xalifa yi kër bàyyi lañ ak yooyu mën nañ ci lim sëñ Naarka moom sëñ Ousmane ak ñeneen ak ñeneen ñooñu ñoo fa jiitu sax waaw nga xam ne yitteel kilifa yi ak ñaan yi ñu ci am rawatina njabootu Cheikh Issa Diène gi ndax xataay bi ngay wax ni moyens yi daf ko wecci ndax boo xoolee fenn soreetul ñaareel ba itam déggante mënees na ko defee ci lu dul bindante ay kayit ba tax na buñ jëlee xataay bi rek bàyyi contraire bi te mooy moyens yi danañ juum lu jamono xate rek moyens yi mate na ko waaw bu daje amee dem gi yomb na bu déggante waree déggante yomb na ba tax na ñu ngi ci séentu mu raw na mag ña doon dunde ndeysaan mu nekk lu am solo Serigne Serif Wade ndax comme ni nga ko waxee jamono lu mu xat rek mooy wecc na xataay bi si jamono bi ndax xam nañ si li ma àddoo yaa ngi diwaanu Touba Serigne moo tànn ne tamit nekk Italie te ñu ngi tourné émission bi fii ci Ngueye TV su ko defee Serigne moo tànn ne laaj bi dellu siwaat ci yow ndax yéen a ngi def lépp ngir information bi egg ci ñëpp waaye su ñëpp wuysee tamit kenn ku nekk ci lan la kuréel di sant ni taxawaay ngir nga amal ko ngir li tax ngeen taxaw mën a ànd. jërëjëf sëñ Mamori ci laaj bu am solo boobu waaw kuréel gi day bu ñëpp wuysee maanaam yombal gi nga xam ne moom la war a am ñu séntu ko ci mooy liggéey maam Cheikh Issa Diène yi saa bu taxawee rek pour ñëpp jot ci day yomb waaye nag ngir ñëpp mën cee def seenu ñaqit day yomb waaye nag ngir ñëpp mën cee jàpp tamit day yomb ndax xam nga ni kër gu nekk dem beru di liggéey dara naam baax na waaye nag mbooloo moom mooy doole te tollu jamono boo xam ne jamonoy mbooloo la ak jamonoy booloo waa jamonoy mbooloo ak booloo ci lan toll nga xam ne maanaam adduna bi sax ni mu tënkee ñi ci gën a avancé wu ci ak yokkute ci mbirum adduna danoo doon booloo waaye nag daal di booloo waaw loolu tax na ñu bëgg a tënk kuréel gi tamit ci ñëpp mën a wuy si bu ñëpp wuy see rek lépp day macha allah waaye nag defewuñ ko lenn nag lu dul liggéeyal borom Diène ak Lagane